زاد قليل. mi ngi noonu tabarkàlla wala bu ma ni mi ngi noogu comme ni ko suñu mbokk libu yu waxee ñoom alxaaji Mouhamadou Ndoye ñoom Mamadou Ndoye ca Italie ñoom mu ngi noogu la ñuy wax mi ngi noogu tabarkàlla bu bàkk bi jibee rek sama yaay day toog borom kaala gi tabarkàlla. ndeysaan di leen ziyaara bu baax tey li gën a fas surtout yéeg kay yow sa dañ koy tàmbaleeg le soleil laa koy tijjee tey jii le soleil la mu xamle nee na pays au taux de croissance le plus rapide, le Sénégal à 10,8% en 2023 selon le FMI. li nga xamante ne ñoo di wàllum koom-koom ak yokkute gis nañu ne Sénégal bokk na ci réew yu ñu gën a ràññee ci wàllu yokkute te sax jàpp nañ ne fii ak atum 2023 dina toll ci fukk ak lu teg ci téeméer boo jël. ñoom waa FMI ñoo ko daal di xamle ginnaaw nag ñii di waa Mozambique. ñi am 12,6%, Niger am 10,4%. ñoom ñooy ñett ñi nga xamante ne rek ñoo nekk ci boppu l'Afrique wërngal këpp moom la Soleil ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar Libération tey la mu libéré nee na nag la notaire le DG de Global Voice et les marchés de l'ARTP ambroglio autour d'un prêt de 1,3 milliard lu toll ci koppar yoo xamante ne nag wàllum mbuuxum ñu jàpp ne nag toll na ci 1 milliard ak lu teg moom la ñu nemmeeku ca lenn ci bërëbu liggéeyukaay ak ñi nga xamante ne ñoo di waa ARTP Libération moom loolu la xamle tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Direct News moom la mu direct tey jile nee na nag montée en puissance de Bougane Gueye le leader de Gëm Sa Bopp dérangerait-il le pouvoir nee na ndax yokkute gi nga xamante ne gis nañu ko jamono ji ci wàllu politique njiital Gëm Sa Bopp mbaadu dafay déranger rek lii di pouvoir bi moom la sampu laaj moom Direct News di xaare ni tontu gi ndax rek jamono ji jafe-jafe yi ñu gis ne teg nañu ko ci ndoddam ak ci bërëbu liggéeyukaayam ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di réew mi quotidien moom réew mi nee na nag ci wàllum politique ba tey ci la ñuy des nee na investiture à Yewwi Askan Wi Soham Wardini encore débouté moom Soham Wardini dañ ko daal di gàntuwaat ci la nga xamante ne moom la ñu sàkk woon ci procès verbal bi nga xamante ne commission d'investiture mi daal di woon nañ sàkku ngir ñu annuler ko waaye mujj ñu ko annuler moom Soham Wardini moom réew mi moo ñu ko xamle ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di alerte tey la mu alerte ci xëtam nee na mission de paix et de sécurité Macky rend visite aux 625 jàmbaar déployés en Gambie moom président de la République Macky Sall dem ca Gambie ngir seeti rek lu toll ci juróom benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom ca jàmbaar ya nga xamante ne ñoo taxaw foofu ngir assurer wàllum kaaraange ak wàllum jàmm foofu le ca Gambie moom alerte loolu la xamle tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di tribune moom tribune ñëw nag ci coowal li nga xamante ne ñoo di waa D-Media ak la ñu joteeg nguur gi wala ci wàllug l'impôt lu ni mel la liquidation de D-Media accélère à grands pas ne dafa mel ni nag dakkal jëfinu ko wala sax dem li nu ko wàllum D-Media mu ngi gën di wéy li nga xamante ne mooy nasaxal gi ñu ngi koy gën di ñemee ko fa ñoom wàllum huissier la ñu yebal ca ñoom ak ay takk der nag ngir ñu xamal ak jëfee loo xamante ne nag wàllum inventaire la ak lu ni mel ca matériel la tribune moom ñëwaat ak ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko xamle ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di l'info tey la mu informé nee na Barth Wardini wax naa la ko ci njëlbeen moom mi nga xamante ne moo di Wardini moom nag kii di Barthélémy Diaz dafa dekk am dëgg ca kawam ginnaaw candidature ba ñu ko déposé ca Ndakaaru Barth la ñu daal di taamu ca yow wuuteeg li Wardini doon sàkku ak la ñu déposé woon ci recours l'info ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci critique mi critiqué tey ne Barthélémy Diaz candidat par force ou par ruse ndax Barth mi nga xamante ne candidat la da ko am ci doole wala ci maanaam aku muus la fexee rek ba doon candidat bu yow foofu la ca Ndakaaru moom critique samp ceew laaj ñu xaar laaj tontu ko ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di l'observateur tey la mu xëyee nee na taxawu Sénégal le silence infernal de Khalifa moom nag indiw ci tontu di laaj ji ma laaj léegi Khalifa Sall la ñu nemmeeku ca wàllu taxawu Sénégal ca Ndakaaru tekkaara pattaaram gi nag nekk na lu jaaxal lool ñenn ñi l'observateur ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di le quotidien nee na candidature de taxawu à la mairie de Dakar ñu des ba Dakar ba tey nee na sur une note de Diaz yow rejette le recours de Cheikh Gueye
Cheikh Gueye recours bi mu dugaloon ngir ñu annuler la ñu jotoon a jël ci décision foofu la ca Ndakaaru dafa mel ni nag yow rejeté nañu lii di recours boobule nee na nag ki ñu jagleel candidature ba di Diaz Barthélémy le quotidien moom la daal di xamle ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Vox Populi moom nag nee na Pape Diop et BGG claque la porte de Wade et Sy ñu dem maanaam compagnie ñu dem ci beneen xët moom la mu xamle nee na après yow wàllu dans la tourmente ginnaaw Yewwi Askan Wi naan mu ngay tasaaroo fële ca wàllu askan wi nag wàllu askan wi Pape Diop moom it daal dina rek génne tëj porte ba ca gannaawam maanaam aku pëccatiku génne rocceeku ca kuréel googule bàyyi nag ñii di Abdoulaye Wade ak ay àndandoom moom Vox Populi moo ñu ko xamal ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Sud Quotidien nee na investiture pour les locales wàllum politique jamono ji ak investiture yi moo gën a fës ci ëttug yëglekaay yi comme ni ngeen ko seetloo investiture pour les locales de 2022 Dakar casse-tête des coalitions mel ni Dakar mooy xëccoo gi gën a fës fii ci Sénégal kan mooy doon candidat wu kan ak kan moo ko fas yéene gagné. Sud Quotidien nee na tax na rek ba yenn ci ay coalition nag amuk jiixi jaaxaak ak pëccëxoo moom Sud Quotidien moo ci ñëw ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci Le Témoin tey la mu témoigné nee na sauf miracle réussi par Khalifa Soham Wardini out bu dul rek genn ko miracle gu rëy goo xamante ne Khalifa Sall dina ko ci yëkkati kàddu wala jëfin ba Soham Wardini nekk ku ñu fal fi mu nekk nii bu fekkee ne loolu antuwul Soham moom génn na ci candidature googule maanaam génn nañu ko ci. Le Témoin quotidien moo ñu ko xamal ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët di enquête la mu enquête tey ne la plus d'un an sans conseil supérieur de la magistrature le judiciaire otage de l'exécutif wàllum ñi nga xamante ne ñoo di wàllu yoon la ñu xamle neen nag jamono ji ak wàllum conseil supérieur de la magistrature boobu ba tey ñu di ko xaar un an ngi nii amul nee na nag mbaadu wàllu otage la rek ci exécutif bi enquête ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem tëjee ko ak wàllum tàggat yaram record la ñu koy tijjee nee na la CAN le mondial Aliou Cissé maître Augustin Senghor dit tout maître Augustin Senghor daal di nag wax lépp lu jëm ci wàllug li nga xamante ne moo di wàllum CAN beeg ak lépp loo xamante ne Aliou Cissé war na ko taxawee ci mondial bi gennuk entretien gu mu séq ak waa record moom journal bi ñëw ceeg ñun Chelsea ak war a nag dem rek ànd ak Saint-Ya maanaam fexe ba am ndam ci seen kaw Arsenal moom it war a def benn ndam ci Leeds ngir mën a espérer loolu yëpp journal bi ñëw na ci ñun moom record stade nee na Mendy et Gomis impose leur gant en Europe Mendy et Gomis di ñaari gardien de but doomi Sénégal yooyu ca bitim réew nag ñu nga fay wane seen xarañte bu baax a baax ñu nemmeeku leen ca kii di Abdoulaye Thiam moom nag daal dinañu ko jébbal boromam foofu la ca Linguère moom mi nga xam te ne moo di 12e gaynde ñu gën ko xamoon ci Thiam gaynde daal dinañu ko jébbal boromam foofu la ca Linguère ginnaaw ba ñu ko waajalee ca jumaay Linguère Kumba sunu lamb la ñu koy tëjee nee na après 2 ans d'attente et 2 reports Siteu Papa Sow sifflé le 5 décembre Siteu Papa Sow incha allah le 5 décembre juróomi fan ci weeru décembre la ñu ko jàpp ne incha allah dinañ ko daal di sëgg bëre nekk nag choc bu mag ci saison bi moom sunu lamb loolu la fësal tey ci xëtam bu njëkk loolu gën a fës ci ëttug yëglekaay yi yow Oustaz